mbokk yi ñu ngi leen di sant ci turu Serigne Abdou Samad mi ñu àndal bàyyi ko ca Cheikh Mouhamadunil Muntaqa seen mbokk seen doomi ndey seen wëllëre seen mbokkum pas-pas seen mbokkum deret ak délégation bi Serigne Ahmadou Baslim léegi ak ñi mu tuddul kon sëriñ bi bis bi teel na ko ñor na ko ndax yéen ñi ko def Serigne Sidi Ahmad Serigne ba nga lay sant di la gërëm waaye di sant say kilifa tàmbale ci Sidi Aboubacar ndax xam na ne loo def ci ndigalu say kilifa nga ko defee kon loolu am na solo ci xam gu ngeen xam démb moo tax ngeen def ko diggante ñaari kër yi mbokk yi wax nañ ko sànq li fi am lu rëy lu yaatu la turaaf la boo xam ne sàmm ko warteef la ci ñun ñëpp waaye nag sàmm ko mi ngi tàmbalee ci xam ko ba tey xamuñ ko ànd ak sama warumaal sëriñ ministre bi léegi bi muy leeral di wax mbokk gi dox diggante maam Maharam bi dox diggante maam Alaaji Malik ak sëriñ Touba bokki wuñ ci Maharam dong ñu bari xamuñ ko bokk nañ ca Mbàkke bokk ca Ndaam maam Maharam Mbàkke moo jël soxna suñuy wax soxna Joosi Sekk ma nga dëkk ci Njoosi Alaaji Abdou Asis mas naa wax ci nettali ne bi mu ñëwee Touba te sëriñ Mouhamadou Moustapha yebal ko mu dem Ndaam nuyu ji sëriñ Ndaam Abdourahman Lo dane ko maag sa baay ñaa nga bokk ci Njoosi soxna soosu moo fa am ñaari doom Ahmadou Farimata mooy taaw maam Maharam moom la sancaloon Mbàkke maam Maharam mësta dëkk Mbàkke dafay ñëw sanc ko dëkkal fi ab taawam dellu Mbàkke Jolof fa la gane àdduna fa la faatoo fa lañ ko denc rakkam Ceerno Farimata moom la tudde maam ma Sàmba Caam mi ko doon jàngal xam-xam te jàngal ñu bari ci réew mi Ceerno Farimata Sàmba Caam la tudd Ceerno Farimata moomu moo jur soxna Mati Joosi maam Maharam Farimata Sekk la jële Njoosi am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno dellu kër nijaayam jël fa soxna Joosi Sekk am ci soxna Mati Joosi soxna Mati moomu moo jur maam Ousmane Sy mi jur Alaaji Malik radiyallahu taala anhu waaye Ceerno Farimata moomu it moo jur soxna Xadi Mbakke mi jur maam Ngañ Xadi Ñang way juru soxna Safiyatu Ñang maami xalifa bii teg Ceerno Farimata nag amoon na ku mbokkal bàyyi mu maam Balla Aysa maam Balla Aysa du sëtub maam Maharam mooy caatub maam Maharam bi ñu sancee Mbàkke Bawol ñaari at après ci la gane àdduna maam Maharam tudde ko baayam maam Maharam Muhammadul Xayri la tudd baayam di Habibullah Balla wala fee koy dagg naan Habiballahi la ñu dagg naan Balla baayam la ko tudde mooy caatu maam Maharam mi ngi gane àdduna 1196 ci hijriya ca Mbàkke Jolof maam Cerno Fari maam Balla Aysa moomu moo jur maam Mor Anta Sali way juru Sëriñ Tuuba waaye ñu bàyyi xelit ne maam Maharam moomu moo jur Ahmadu Soxna Busa mu jur maam Astawaalo mu jur Soxna Jaara Busa way juru Sëriñ Tuuba waaye ñu bokkaat feneen nag foo xam ne ñu bari xamuñ ko tamit lu mat a leeral ndax ak mbokk day lu am solo dem ba bintaloo doomi Muxtaarum Ndaam Isa jikku nga xam ne moom meññi sant loo ñëpp dem ba bintaloo moo jur mbërgu sene ba jur njaay sene ba gay mooy seen day ab jaafuñ la mbërgu sene ba moo jur Balla mbërgu mu jur Dàmburi Sàmb mu jur Saliloo jur Anta Sali mu jur Maam Mor Anta Sali njaay sene ba mbokk ak mbërgu sene ba ndey ak bay moo jur Aram Loo yaayam di Kumba Caam Aram Loo jur Daraman de Wele Daraman jur Bakari Dem Bakari Wele Bakari jur Mam Fàdd Wele kon ñoom ci meen ak ci geño lañ bokkee loolu nit ñi dañ ko war a xam turaas la mag ñi xamoon ko moo tax ñu doon ko dund responsabilité bi gën a rëy ci njaboot gi mooy umpule seen démb waruñoo toog kenn den ko waxal waruñoo toog nit di ko jaawale ci seen kanam lu ñu war a xam la mag ñi dañ koo xamoon di ko dund di ko sàmm ci xeeti sàmm yépp
di nemmikonte di siyaarante lu baax lu ne ñu di ko waxante. am na ay hadaaya yoo xam ne sëriñ Abdou dafa indiwaale na ko kenn ku bokk ci sëriñ Abdul Xadim na ko indi koo xam ne Ceerno Farimata mii nga xam ne ci la maam Alaaji Malik soqi ko ndax Ceerno Farimata Ahmadou Joosi ak Mati Joosi ñoo bokk ndey ak bay. Ahmadou Joosi moomu nag moo jur Daamu Saynabu mu jur sëñ Ibra Fari mu jur sëriñ Mamoor Say mi taalif téere yi di ci leeral askanu Mbàkke mbokk yi ci bokk yépp te sëñ Haadi Touré ñoom maam xale mu jaxate ñëpp a ngi ci. loolu mbokk yi lu ñu war a xam la ndax lan taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arhamakum ndigal la du rek waxkati lu baax yi lañ ko bàyyi ñu di ko wax dañ ko war a jàng di ko dund ndax wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham loolu ñu bàyyi ko xel. kon loolu di lu am solo loo xam ne Sëriñ Tuubaa nag ci la yaroon ak njabootam da leen a yaroon ci fonk mbokk ak di ko dundal. léegi Sëriñ Muxtaar Kebe ñu ngi koy sant ci kàddu gu am solo gi delloo si nit ñi ci tawxiidul kalima taxta kalimati tawxiid lu am solo la. ci biir waxam wax na bayt boobu sëriñ bi waxoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah waaye moo waxoon nit moom Sëriñ Tuubaa ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. way gëm yàlla yépp samay bokk lañ góor ñi ak jigéen ñi sama dund gi nag fas naa yéene mu nekk aw yiw ñeel ñëpp. moom mooy koo xam ne mësta xàmmee ñoñam ak jàmbur buy ñaan ñëpp lay ñaanal irham jamia al wara ya haadiyan radaa buy ñaan ñëpp lay ñaanal waccal jamia al muslimina ajmahin di ñaan yàlla musal ñëpp sàmm ñëpp foofu la ab jullit war a ne. ci am njàngaleem bokk na ci lu mu ñu waxoon nit lii Sëriñ Maxtaar doon wax léegi ku jàpp ne yaa féete kaw kenn yaa tiim kenn yaa raw kenn Sëriñ Tuubaa noonu na fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru minhu duna al-irtiyaab bu la kël bu rombee nga jàpp ne yaa ko gën keroog kël boo la féete kaw ndax mbindeefum yàlla la manqué la ko yàlla sant yow nekkoo ci li yàlla sant yaa ngi def leneen. yooyu ndono lu ñu war a jël la kër Sëriñ Tuubaa moomuñ ko li Alaaji Maalik tënk waa kër Alaaji Maalik moomuñ ko ndonol diine la. kon kilifa yi nañ soññ nit ñi di ko jàng di ko xam ba cataay yu ñu dem dundal xol yi ci xamal leen seen maami diine yi fi nekkoon ba samp fi diine mu dëgër dara mënu koo yàq. coow yu bari rek dana am waaye mënu su ko yàq ndax liggéey bi ko liggéey moo dëgër waaye nag sàmm ko warteef la. masuuliya bi Sëriñ Muxtaar doon wax ak amaana ndono lii ci la bokk. loolu nag Sëriñ Tuubaa yaroon na ci njabootam ba fu lu baax baaxee nangu nañ lu baax la. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne fa ngeen romb ñaan gu baax gu waa ji baax daf jël leen booleeg li ma jox fa hiya nuurun ala nuur fa hiya nuurun ala nuur moo taxoon mu ne fa kullu wirdin yuridul munida. kon lu baax lu ne ci keppaaram tey ji sëriñ bi lim ne léegi ci njaboot ñi fi teew sëti Sëriñ Baara Ñang Sëriñ Baara Ñang wérdu Tijaan la yoroon ba ni mu génne àdduna ci Tuubaa di ilimaani Gede wérdu Cheikh Ma Tijaan la doon wérdu. bari na loolu ay taalibe yoo xam ne ci ron Sëriñ Tuubaa lañ nekk ñu yor wérdu Xaadir ñu yor wérdu Tijaan Sëriñ Tuubaa dëgëral leen ko bàyyi leen ko xamal leen ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yahida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad al tijaani id kulluhum qataan ala sawaabi benn mun id kulluhum dalla ala sawaabi. loolu lu mat a xam la. loolu nag njaboot yar nañ fu ñu mës a dégg lu baax nangu ko moo tax gis ngeen ba Alaaji Abdu radiyallaahu anhu génnee àdduna bokk na ca maravé yañ ko defaloon Sëriñ Moustapha Saliou ñëw na fii ma ngi ko tàmbulee woon rajulun bi yumni xayaatihi daxikal wara wa bi faqdihi bakati samawaatul ula. waaye am na it ab jarbaatam mi ngi ci mbooloo mi ànd ak Sëriñ Abdou Samad Sëriñ Xalil Mbàkke doomi Sëriñ Moustapha Hafsa waaye yaayam di doomi Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu anhu ba Alaaji Abdou Aziz génne àdduna ci luñ kenn yëgut fii xam na ne maamama kennu ci diine moo mabbu wa xuqa lahu an yursa ci la bindoon xasida tàmmulee ko faqadal bilaadu bi asriha ahadal anasiri lil makarimi wattuqa dabbaaxana faqadal bilaadu bi asriha abdal aziz al qarma man fi xubbi rabbi qad fana bakati zawaya fi ndakaaru wa gayriha wa kada tawaifu kaafatan fi qutrina.
kon di lu am solo yooyu di ay ndono yu ma téye Touba foofu lañ nekk gëm nañ ne ndono yu baax yi fi nekk yépp alal seen alal la ndax suñu maam ñoo ko liggéeyoon kon nañu jàppalante ci sàmm ko dundal ko moo gën yeneen yi moo tax it xew-xew bi mu amee Serigne Abdou Samad jenn doomam ci gone yi kuy jàng bi mu ko yëgee da cee yónnee bay di wax ne ilal axi fi jak saawa man jadduhul jaddu taxiyaatu xubbin maa lahu abadan xaddu maam bi mooy maam ndax mooy su maam di maam li tayiidi xablin min mahabati qad ataaka bil xubbi min tuuba shaqiqatukum wafdu ala rasihim sibtul xadimi wa shibluhu wa aashiquhu abdu samad man huwa aljundu bi idnin min alqarmi alxalifati muntaqa bi aydihi fiina alamru walxallu walaqdu wa nushhidu rabbal arshi anna nuhibbukum kama kaana yahwa jaddakum jadduna alfardu adaama lana wa sawfa nadallu wa sawfa tazallu alusrataani ahibatan ashiqaa axdaanan wa in aaqana bu'du adaama lana xabla alwisaali ila huna wa zaxzaxa man fi qalbihi albughdu walxiqdu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh